xam ne lu jàpp Farba jàpp Lat Diop du fi bàyyi kenn de très yoo xamante nee nañ bu fi jaar daal da ngay dem damay ñibbi sama kër ñu ne ma yoon bi dañ ko baare bu fi jaar am naa solution uti beneen yoon damay wiiri jaar fa nag bu leen neexee nag nañ ne tapet la ñam na mais daal daw ba rëcc daal ci ngóor la bokk non tapetoo daw kenn aussi ma gën a yaru parce que jël nga fa ay affaire yi moom nga ne boo génnee lu dul dajale xeet moom du non mais parce que non c'est normal parce que au-delà parce que je suis un politique ñii di jonkan ces conditions de détention inhumaines yooyu amaana peut-être bu ma fa demul woon tey du ma ko xam ak ni ñuy dundee ak dëgg yàlla li ma wax sama bu ma génnee prison bi j'ai compris deux choses waaw nit ku ne ku amul regret doo ku dul jàng say erreurs doo nit parce que liñ ma ne baaxul liñ jàpp ne tribunal peut-être faxas na wax parce que nee nañ toppewul na mais lu tax ba loolu indi loolu je pense parce que ëllëg dina ñàkk parce que lu yoon di tere yoon ne la fii bu fi jaar boo amee beneen yoon boo mën a teggi rek teggi ko nga jaar foofu loolu laa jàngal parce que tamit quoi qu'on puisse nous sommes dans un pays de droit yow nga ne da ngay wax président na wala nga ne appel boo ko waxul rek mën nañ la sanctionner ah bon mooy mën nañ la braquer loolu lu ñu koy woowee braquer terme jelmaa xam nañ ko dañ la braquer ça veut dire que yow da nga nekk chambre 48 bu ñu la braquer dañ la yóbbu chambre 4 wala yóbbu la chambre 1 fu gën a métti nga fanaani foofu loolu mooy braquer donc il faut tu es correct quoi man mii sax bu ñu ne Omar Sow ma ne leen président wala ma ne appel gaa yéeg yaa xam ne yaa ngi voilà gaa nga yéeg dugaat ci ne ñu tëjaat wajo kii du ko dal laa ilaaha illallah li ma jam re yet wajo wajo patron la doon dal ma ngay fekk di naaw di jooy leen fi ana fekk ak pëleur dëkk bi toj na dëkk bi màbb na dëkk bi xar na c'est asalaamaaleykum sama gars yi ziare naa leen bu baax a baax di leen béggee di leen safoo di leen ndamoo di leen wax ngeen di like rek vidéo yi di leen like vidéo yi like yi dafa mënut a ñàkk parce que instant bi ñu ngi ci 200 000 abonnés normalement vidéo bu ñu dugal like yi dafa war di yéeg comme ça ñu xam ne voilà yéen a ngi béggee vidéo yi quoi gars yi Omar Sow yéen ñëpp xam ngeen ne Omar Sow dafa arrogant woon Omar Sow dafa xamadi woon Omar Sow dafa ñàkkoon yar bañ na ko ba ku ñu masaana convoqué moom mooy ñëw taxaw bëgg a nekk sa avocat maanaam képp ku ñu masaana convoqué même boo bokkul APR yow bañal nguur gi fi nekk nii rek moom mu ñëw taxaw tribunal wala mu ñëw taxaw ci affaire yi daal maanaam fii journaliste yi nekkee di jéem a ruube di jéem a dépassé ba dégg ngeen fan yee passé wax yu rëy yi mu fi waxoon jéem a jaxase ay xeet affaire pël joolaa léegi gars yi nag yootu ko ne ko nuus dugal ko ci roq xam nga lii moo tax ma naan leen nañu bàyyi nit bu amee benn tur bi buñ ko jàppee yóbbu ko ci benn kaso boo xam ne moom ak ñetti nit a fay nekk bu fekkee baadoo la ngeen bëgg koo paquetage léegi nag gis ngeen ko moom dañ ko paqueté léegi nag instant bi dafa génn réglé na dégg ngeen ko lu mu wax nee na buñ ne laa yoon bii bul fa jaar yow nga bañ faa jaar moo gën instant bii nii nee na moom lépp loo xam ne mën na ko yóbbu kase dootu ci dox dootu ci wax lii la maanaam justice day am caractère état dafa war a am fulla am fayda am caractère bu ko defee yenn mboojo yi dinañ mën a régler mais boo leen bàyyee fii di jéem a def ay affaire démocratie dañuy fëtti mais gis ngeen léegi nag koo leen fi gis mu dugg génnaat rek xamal leen ne fañ ko dencoon non foofu méttiwul ci moom. koo xam ne daanaka fi ñu la denc ak sa néeg xawata soree ñaari nit wala ñetti nit ngay bokkal mais kooku bu génnee bu ko neexee jaarat fi mu jaaroon mais ku ñam li Omar Sow ñam boo génnee di nga régler. Omar Sow instant bi jënd na glace Omar Sow nee na instant bi baya boo ñu ne ko dangaa ragal kaso moo neexalul kenn gis nga fii waa kër Ousmane Sonko ñoo fiy dugg kaso génn taxaw ci bunt bi ne focus génn taxaw ci bunt bi ne le combat continue ñooñu ay ala accu lañ ñooñu ay crazy lañ ñooñu dañoo dof mais yéen ñii Macky Sall da leen a yàq pendant 12 ans ay clim ngeen xamoon di toog ci ay clim di toog foo xam ne day sedd yor ay oto yu seer loolu la leen Macky Sall tàmmaloon xamoo leen terrain mosoo leen naan lacrymogène mosoo leen jàkkarloo ak ay takk der léegi nag
Macky dem na ngeen bëgg a wëlbatiku ne da ngeen di jënd gatsa bi ci ñun di ko def comme niñ ko doon defee te mënoo leen ko loolu dafa laaj gëm-gëm loolu dafa laaj détermination loolu dafa laaj mbooloo loolu ñaar ak ñett mënuñu koo def faaw ngeen suudewu te yéen doo leen benn yéen bañ na ko ba kuñ ci convoqué pour nga am ay nit yu la taxawal ci buntu tribunal ba da ngay jënd xale yi di leen jox ay 5000 6000 pour ñu ñëw taxaw foofu di woo sa tur xam ngeen kon yéen amoo leen mbooloo boobu amoo leen détermination bi amoo leen gëm-gëm bi waaye it fit bi amoo leen ko ndax yooyu tamit fit da ci am solo kaso tamit ni yàlla nañ ci yàlla musal mais kaso neexalul kenn de waaw yàlla nag bu la yàlla natoo nga daj li nga xam ne moom la Omar Sow li mu daj ku ko daj boo génnee di nga régler voilà au suivant nag la ñuy wax xawma au suivant voilà nag keneen ñëw nii moo baax di ngeen war a jël gars yi yar leen ndax ñii seen problème naqariwul a lijjanti ay tapet lañ amuñu fit bariwuñ ci réew mi ñoom minorité lañ voilà ñii nag yaakaar naa ne kenn du leen xañ seen ay droit sax mais tamit ñuy opposé wu ci yar ak teggin quoi mais façon opposition bi nga xam ne moom lañ bëggoon a opposé woo di saaga nit ñi di jaxase ay këru diine di jaxase ay tarixa di jaxase ay waaso naan Sonko dafa bañ pël yeeg yu xeetu wax yu garaaw yooyu noonu moom la Omar Sow daan utiliser mais instant bi nee na moom foofu moom baaxul te bana ko nee na moom foofu moom bana ko léegi nag boo leen déggatee koy wax lu mel noonu xam leen ne du Omar Sow léegi nit ku baax la Omar Sow léegi xale bu yaru la Omar Sow xale bu réglé la xale bu respecté état la xale bu respecté premier ministre moom mooy Omar Sow mii lu ko waaye waxal da nga ko jiiñ waaye defu ko yàlla baax na waaye mais nii la daal en tout cas man moom état bi ni ngeen commencé nii affaire yi ni ngeen ko xaw a tengalee nii baax na quoi. Ardo moom tamit dégg naa kii woom atem dañ ko dàq ba ay xawma la 21 xawma mais baax na maanaam affaire yi moom sa waay wër te yombee noonu quoi di taxaw di saaga ay premier ministre di taxaw di jaxase ay tarixa ay xeet yu mel noonu nga di ko def ci réew moo xam ne nee nañ réew mu normal la ba pare après nga dem tëdd ay 3 jours 4 jours yooyu dafa war a jeex. voilà léegi nag rythme bii nii boo leen ko dakkalul léegi jàmm ne ñooyu saaga yi deñ ci réseaux sociaux yi wax yu ñaaw yi daal di deñ kuy opposé wul soo gisee loo àndul génnal taxaw wax bu la neexee nga dem préfet demander autorisation pour def sa manifestation génnal def sa manifestation buñ la autorisé voilà léegi nag voilà la vie continue voilà kum neex demal place de l'Obélisque bu ñu la autorisé nga dem taxaw foofu teg sa podium wax lu la neex mais rek da ngeen di respecté kii bi da ngeen di respecté nation bi da ngeen di respecté premier ministre da ngeen di respecté président de la république da ngeen di respecté président assemblée nationale da ngeen di respecté tous les sénégalais ngeen moderniser seeni langage mais nag boo leen bëggee kon ne ci façon bi ngeen ko doon defee noonu fii da ngeen di yaru force da ngeen di régler fara force doole mbaam da ngeen di régler ci nii da ngeen di régler wala ci nële da ngeen di régler voilà Omar Sow moom dee na régler na léegi comme moom régler na nañ jàll si keneen quoi mais kii moom régler na pour l'instant loolu la wax a gum ñu ngi xaar nag ba nga soppi jikko fa nga jógee woon fàttewoo ko xam nga la fa nekk kon régler man sa jàmm laa la bëggal Omar Sow régler la voilà fii nga ko jàpp nii daal baax na moom ku la koo joteel moo la tooñ pour l'instant voilà. di def mooy li ma doon wax il faut ñu clarifier ay mots parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam si ne nit ñi ñu am xalaat lañu. te li ma sama benn xarit di wax rek fii nit ñi sànguwuñu bay nelaw. nañu bàyyi di wax ay délit d'opinion fii opinion amu fi xam nga lan mooy opinion ci nasaraan. mooy am xalaat wala ay xalaat. xam nga xalaat. fan lay sosoo ci am xel. wax leen ma ci àdduna fan la ab saaga nekk am xalaat ci réew mi donc saaga mënul nekk opinion bay nekk délit bu ñuy qualifier délit d'opinion beneen bi moom mooy texte yi nga xam si ni moo fondé suñu république yi jox nit ñi ñoo am liberté boo demee suñ constitution vers les articles 8 et suivants dañoo lim lan mooy les libertés individuelles ak les libertés collectives ci liberté yooyu yëpp ñu lim suñ constitution wax leen ma fan la injure nekkee une liberté beneen bi liberté yooyu ñu lim ci constitution bi dañ cee wax ni liberté yooyu
day exercer wu ci limitu loi yi nga xam si ni moo ko encadré ma dem mieux am nañu Sénégal daa signé ay engagement au niveau international bi ci gën a fort bi nga xam si ni fort na ci comme yeneen sax moom mooy le pacte international des droits civils et politiques maa ngi wax ñi seetaan ñëpp ñu dem ci article 19 bi nga xool foofu lan la pacte bi wax xam nga foofu dañu ay engagement international la pour nit ñi état yi de façon uniforme état yëpp nag yi nga xam si ni engagé wu nañu ci texte boobu ñu fexe ba ñu naka la ñuy ñoŋale naka la ñuy protéger naka la ñuy encadrer les droits de l'homme te ci texte yi encadrer droits de l'homme yëpp ci àdduna je défie quiconque maa ngi interpeller juristes yi nekk ci àdduna bi yëpp nañ ma génneel benn texte boo xam ne si ni tey day protéger ki nga xam si ni day def injure gis nga texte bi xam nga lan la wax dañuy exercice su liberté yi nga xam si ni texte bi prévoir na ko ci au niveau du paragraphe 2 dafa comporter ay devoirs spéciaux dégg lu baax le mot devoir maanaam liberté foo ko gis ñu nit di ko exercer ça dafa dañ ko xam nga lan moo ko encadrer responsabilité moo tax nee nañu booy exercer sa liberté attention dafa ànd ak nag ay devoir benn ñu ne dafa ànd ak ay responsabilité spéciale et ci biir responsabilité yooyu ñu ne munu dañ koy encadrer texte bi nga xam si ni moom lay def muy Sénégal encadré nañ ko beneen bi ñu ne dafa laaj nga respecter ça noter lii lu baax nga respecter les droits ou la réputation d'autrui ma bamtuwaat ko ñu ne yow liberté bi nga am yow pour wax sa xalaat nga koy wax ci sa xel nga koy wax ci sa kàllaama ngay def am bind wala ngay def ay tableau di ko représenter boo koy def dafa ànd ak ay devoirs spéciaux yoo xam si ni dafa tegu sa ndodd ndax devoir moom mooy loo xam si ni dafa tegu sa ndodd te mun laa wàcc sa wareef la dafa ànd ak tamit ñu naan ay restrictions yoo xam ne si ni tey boo koy exercer da nga ko war a respecter et bi ci njëkk ñu ne da nga war a respecter ay sañ-sañu ñeneen ñoo xam si ni ay nit lañu comme yow benn ñu ne dafa war a respecter leneen li gën a fondamental ñu ne réputation wu nit ñi waaw depuis quand la saaga nit an ñu mën ko méngaleeg respecté wu droit wu nit mais depuis quand la saaga nit est-ce que sa droit saaga yow dafa gën a fondamental sa droit wu nga respecté réputation wu nit mieux nee nañu dafa ànd ak sa booy exercer sa liberté nga sauvegarder la sécurité nationale benn amoo droit wax looy xam si ni day compromettre yow sa sécurité dëkk mooy li waajooju Njaay doon wax am na lu mu ci wax moom moo doon laaj indépendance Fuuta nga respecter l'ordre public moom de façon générale mooy lépp loo xam si ni tey dafay méngoo ko yoon ak charte yi nga xam si ni mooy organiser ab dëkk mais nga respecter santé yaa ngi dégg moo tax ñu naan ay wàllu xeesal ak luy ki yooyu kenn du ko ñuy bañ ñu koy promouvoir waa ay cigarette yu mel noonu beneen mooy nga respecter la moralité publique xam nga ni yow saa am nga liberté def yaramu nen de waaye sañoo def yaramu nen dem romb place de l'indépendance dégg nga baal li ma la wax donc liberté booy exercer bu nekk rek dafa ànd ak ci yow ay devoir dafa ànd ak ci yow responsabilité et saaga du liberté loolu na leer ci bopp nit ñi ñii ñu jàpp nii yëpp ay nit ñu ñàkk worma lañu ay nit ñu xamadi lañu il faut tamit ñu koy wax ni mu waxee ay nit ñu ñàkk yar lañu parce que politique amul benn yoon fu ñuy defee politique ci àdduna fu ñuy jongante xel ak xalaat léegi nag ñoom comme ñoom amuñu xel ndax wanewuñ ko ci li amuñu xalaat ndax proposé wuñ dara léegi à la place de loolu li yàlla dogal ci beneen nit boo xam si ni yàgg nañ ko xeex bañ mu yegg ci nii ñu gis ko mu ngi koy def commencé di réussir parce que saaga bi nag heure bu taree rek saa mooy wane ni Ousmane Sonko yaakaar bi nit ñi amoon ci moom mook Bassirou Diomaye ñi ngi koy doxal. dëgg la te dinañ ci ñëw parce que ñoom dañoo nekk ci benn monde boo xam si ci ñoom rek la exister da nga leen di gis ñuy wax à la limite tu as comme l'impression que ñoom dañoo nekk seen biir Sénégal. secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas gi de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar
dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi nag ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz